Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi tàttan li nga xam ne moo di xibaar. dañuy àddu wax ci kii la di Assoura Fall ginnaaw ak vidéo boo xam ne ginnaaw ak boobee ba mu ko defee ba léegi mat na juróom-ñeenti weer ca lañ koy toppee maanaam la mu wax ci vidéo bi moo taxoon yoon àddu jëm ci lu ni mel. bu ñu sukkandikoo ci avocat bi nga xam ne moo koy layal muy Abdoulaye Tall moom nag jaaxle jëm ci mbir mu ni mel nee na nag leen xamle mooy vidéo bi ginnaaw bi ba ko Assoura Fall defee mat na boobee juróom-ñeenti weer ba tax na nag ki lam cee wax xanaa dañuy lijjanti lam cee wax ak kum cee waxal ak kan la ca tudd moom kii di Abdoulaye Tall moom ki nga xam ne mooy layal kii di Assoura Fall ba tax na wax na nee na vidéo bi fekkee dañ ciy topp kii di Assoura Fall mën nañ ko ci tëj ñetti ati kaso te loolee yaakaar naa du jaaduwul benn yoon ndax vidéo bi ba mu ko defee mi ngi mat juróom-ñeenti weer kon nag loo war na yàgg. bu ñuy sukkandikoo ci avocat bi koy layal di Abdoulaye Tall nee na nag yoon day interdit li nga xam ne mooy di saaga nit kii toog ci internet bi ak di fésal vidéo boo xam ne boroom bëggul mu fés kon nag ba mu waxee vidéo boobu yàgg na loolu lu toll ci juróom-ñeenti weer maanaam vidéo boobu daal ki la di Assoura Fall ba mu génnee di ca wax ak kum cee waxal Moussa Diop la ca doon waxal ki la di avocat bi ko layal moo xamle lu ni mel. kon mbokk yi jamono ñu wax ak yow ki la di Assoura Fall jóge na këram dem fële ca cybersécurité ngir wuyi ji convocation boo xam ne andiloon nañ ko ci vidéo bi nga xam ne yëkkati woon na ci ay kàddu di ko wax waaye ñu bari ci Pastef it nee nañu vidéo boobu da yàgg na daal buñ ko ci toppee mën nañ ko tëj dotal la ci ñetti ati kaso waaye loolu jaaduwul benn yoon ndax vidéo boobu am na yaakaar bu baax a baax ne kenn du ko ci tëj. foofu la ñuy yemale suñuy xibaar di leen jox dig daje ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen jox xibaar yu wér te wóor